Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit mi ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib a fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee a fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. waay Ndiaye waay ay néew indi ma fi waay. ba jàmm yow koor gi bu mu torob léegi tegu mën a bët nga gis maa nuyoo indiwule fi. waaye xam nga ni jàmm amu fi laa la wax yow lan mooy ndey sama soxna ñëw nga koy dàq fii. gis ngeen nag suñu géej nit ki boo nekk moom da koy wax dëgg topp kaa mi li mu nekk du dëgg du yoon te lu mu nekk ci boppam nga yaa ko ci bàyyi. keneen ko ci bàyyi. yow xoolal li la naqari moom defuloo ko laa la wax. moom waru fay ñëw nga di ko dàq. man lu may naqari. yaa ngi may dégg Ndiaye mi nga nekkal xam nga ni lépp lu la metti moom moo la ko def yaa ngi may dégg mais moom waru fay ñëw nga di ko dàq laa wax loolu ñaaw na. ndax yaa ngi may dégg. maa ngi doog a gëm nag li naan ku xamut
yéen li ngeen jàpp ak li am dafa sore yéen jàpp ne wujj wi ma am ci koñ bi moo tax ma changé wallaahi saxuma changé xoolal kii man ak moom dama bokk wërsëg te xam na duma moom ndax ku tëkkale pom ak pomme teer gi yaa leen boole rek waaye ku ci tàq xam ba nga waaye dama ne ndokk laa la wax yow da nga yor ñaari soxna laa la wax yaa ngi may dégg li ma la wax li la metti man dama la ko tegul laa la wax te lii la dal nii da nga koy lijjanti ak njaay laa wax yaa ngi may dégg moom yoonam newu ci man sama yoon newu ci ba lu la metti nag fi mu toll da nga koy jéem a jëflante njaay waaye man sama njaboot da nga leen fii ba dégg nga li ma la wax is ga te naa la xamal leen nag kooru ren gi li nga yaakaar du am de du yomb nag la laa yaakaar du am kooru ren gi laa la wax du yomb sa ganaar yi ngay ñëw fii ñu la koy njañal fii xam nga ne loolu du am de ndax yaa may dégg Sine Gueye dama la bëgg a xamal ñaar rek man ba may dem di jàng ji di am sama xam-xam kenn topp mu waaw sama xam-xam di topp kenn topp te wërsëg nag bu dee ñëw gumu bota mënu koo téye bu dee dem gumu bota mënu koo téye li ñëw si man mindeef mënu koo téye déggal bu baax li ma la wax nag waaw bay déggal li ma la wax yow bi nga def ku la dalal boo ma dalalee nag ku la dalal sama xaalis ma dalal yow nga ñëw fi ma wala njëkk wala terang dalal le ba nga am li nga am ni tey amoo dara lu def li ñàkk baadoola li lañu wax ci baadoola yow baadoola nga laa wax sëñ bi nga naan baadoola maa ngi doog a gëm dëgg nit ki da ngay nekk ak moom iñaane la waaye man li nekk ci man ba nga nungul ma ko rek nungul leen ma ko ndax mayug yàlla la waaw lii mayug yàlla la nit mënu ci dara jërëjëf si tax ma fu ma jëmati booy tey koor gi saful de booy. waaye man koor kay gay xam nga ne koor moom li mu ci mën daa bëri. booy man Samba Ndiaye ma sonal Samba Ndiaye ma sonal. du ñor mu envoyé message du ñor mu envoyé message. Samba moo sof bëri wax moo tax bi nga man su ma envoyé message dama koy fii du ma fa li jël. leer na mu ne wóoru. dégg nga. leer na mu ne wóoru. wóor. sant yàlla. nga jaama. yaa ngi jaam baax. taw feex. cool yaa ngi cool. ma fa 100 francs ga ma xiifee 100. booy yow yor nga weccit booy. yor naa. am na 100 waay. pour lan. ma jox dafa xiif booy. man naa jox sama 100 francs nga ni man di kese la koy doy. non booy. non non waaye booy loolu moom nga def booy. waaye man ñaanuma la. yow bu defee ma ne yow kese man ma la ñaan. man ñaanuma ci la ñaan. du ma la may. yow booy bàyyi booy bu ma xiif. jox li waay dinaa génne sama xaalis ko jox kii mu koy mandé booy. mais non booy. Daan non booy yow da ngay waaye rek dina quoi. maa ngi jégalu Fall. dama yor weccit quoi. yore baag na. dama yor weccit. sa waay nga bu dara yow doon du ma la ñaan. booy ba ma ñaanee sax du ma la may yow. yow xam naa lépp. Fall doy na. yow yaa doy na. doy na yow man damay mandi dëgg la. mais yow xamal naa loo xam yow xam nga man xam naa dama noppi rek baale ci bain bi. coori ji Fall. booy yow yaay wax lu ne quoi. non mayoo ko kay mayoo ko. mais est-ce que xam nga ni kii bu deewee yaa ko rey. bu dee maa ko rey si lan. yaa ko rey parce que dafa xiif te joxoo ko mu lekk. Fara mayu ma ko moom nan laa ko rey. non si yaa ko rey. waaw booy yow li ngay wax xool ko de. nu ma ko rey soo weedee li may wax kaa ñu seeti bàyyi ma kañ dem seeti bàyyi ma seen. waaw yow. yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib nu mu tuddati Habib produit mii yéen ñi jóge côté Pikine gi dangay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag boo ñëwee fii boo laajee Habib produit ñu woon la boutique bi yow mi jóge nag côté yombol gi arrêt jàkka ji ngay wàcc topp tali boobu noonu nga dugg foo laajte Habib produit ñu won la ko ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba si garage bu bees bi foofu ngay ñëw si wetu station Oryx bi station Oryx bi foofu ngay ñëw boo ñëwee ñu won la boutique bi lépp loo fi soxla am na fi même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba déedéet am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot waa Touba ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko ndax man sama ndey mi ngi bawol mi ngi bawol te bu dee foofu dootuma yónnee damay bàyyi rek mu dem jën foofu ma jox ko numéro téléphone bi mu venir ko foofu te loolu nga xam bagage yi am fi moo am fee bagage yi am fi moo am fee jox ko numéro bi ci numéro bi nekk Touba mën nga ko jot ci 77 352 38 09 38 09 waaw numéro boobu boo ci wootee waaw mën ngaa jot waa Touba amoon lu mu la bëggoon laaj. almasal wala. almasal loo xam si nit xiif di la ñaan pour lekk
nga yor ko bañ. kan man kii. non bàyyi ma sëñ te mooy wut noonu de kii dafa màndi ñëw ne naa ko may 100 francs ndax dafa xiif ma bañ ci digg weer koor gi ma bañ ma ne ko du ma la jox sama xaalis nga koy mànde. waaw yaa moom sa xaalis de waaye est-ce que xam nga ni nit ki xiif ñëw si yow ñaan la ne may ma lu ma jënd ngir lu ma lekk nga yor ko te maye ko kooku bu deewee yaa ko rey. doom da koy xamoo da koy mànde xamoo mànde wu moom intention bu mu dox mooy may ma damaa xiif xam nga fu xiifam toll jàppal ne kooku bu deewee yaa ko rey. alhamdulilah. leer na si yow. ak ci almasaay. bu ko fayal almasaay. waaye daf defal sa yàlla tax. mi ngi nii léegi xañ nga kële 100 francs fay nga fii almasaay 2000. kañ def. lii de la naan gimiñ gu yàlla xar rek dana sa def dara damaa xam ne tey dëkk bi mu dëgëree si man ah waaye nag nit ki ne waroo xool ci comportement rek nga di ko siit ndax nit mën na laa romb yor benn melokaan ndekete waaye yàlla ju mag la soxna kay sa dépense yàlla ñëw na. ñëw. loo bëgg a ndogo. loo togg baax. maa la wax li na saf rek te ne. saf. jeex na. jaajëf. cey. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. koor la ñuy waaj. bàyyi ma say ñëw na tey mu bégal leen. bàyyi ma say ñëw na tey mu bégal leen. bàyyi ma say ñëw na tey mu bégal leen. Ramadan ci bàyyi ma say. woor ci bàyyi ma say. Ramadan ci bàyyi ma say. woor ci bàyyi ma say. boo wooree ba ngoon balaa ngay ndogu da ngaa war a wóoral.